mu doon loo xam ne tey amateur bu ko dégg di amateur waxuma nag amateur événement xam nga làmb faaw ñuy xàmmee amateur événement ak ñi nga xam ne ñoo yàgg a topp làmb bu dee amateur événement la kooku bis bu rëy moo koy booleeg làmb kooku noonu tey pour mu wax ci làmb day xaw a jafe mais su fekkee amateur boo xam ne dimanche day jot mu sañse ba rafet jënd ticket fu mu gën a seeree dem lëz toog seetaan mbërëm kooku tey bu waxalee yàlla dina xam ni ki nga xam ne tey mooy Modou Lo Sa Thiès moo gën a neex Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne tey mooy Modou Lo tey pour man Balla Gaye 2 waroon naa jomba yëkkati kàddoom di wax sama digganteeg ki nga xam ne tey mooy Modou Lo te dégg ak lu làmb gépp taxaw ne Sa Thiès ak ki nga xam ne tey mooy Modou Lo mooy combat bi man yaakaar naa ne su fekkee ni sama rakk dama koo yéene ñi bokk benn métier moo xam ne tey dañ koy def te métier mi ñuy def noonu mu doon làmb te tey yaakaar naa ne Balla Gaye 2 mënatul def ci làmb loo xam ne def ko fi woon façon ndam bu ne indil na ko waa Géejawaay te yaakaar naa ne titre roi des arènes rek dafa doy kon tey yaakaar naa ne Balla Gaye 2 warut a dégg ñu naan Sa Thiès ak Modou Lo moom muy dem bay am cofeel naan bëgg naa bëri ak Modou Lo pour man rakk gi muy woote ci diggante moom Sa Thiès ba tey nii affaire de jalousie ba tey dafa des ci biir daal sama gis-gis mais faaw ñu wax ko xam nga tey mbir tey boo ciy wax bul nangu ku la xalab man lii may wax su fekkoon dama koy wax di ci am lenn loo xam dama ko ciy ragal wala ma am lenn loo xam dama ko ciy sóoraale du ma ko wax li gën a neex sa rakk man sama gis-gis yaakaar naa ne tey Balla Gaye 2 lan la woon na puukare woo Sa Thiès raw mboolem mbër moo xam ne day takk ngeem ci man sama gis-gis mais woote woon na xëtëri woo naan sama digganteeg Modou Lo bu pare naa ku xool démb xam ne ba mu koy wax sax nekkul à l'aise ndax amaana tey loo xam ne tamit xam nga ne du yoon du dëgg du yoon tey boo koy wax doo nekk à l'aise moo tax démb ba muy wax loolu nekkul à l'aise xam nga liy dëgg tey Modou Lo dafa jël roi bi tey bu ko neexoon mënoon na jël roi bi nekkaat fi di waraat seen biir mais def ko mais dafa jël roi bi fekk fi Ama Baldé jël ko daan ko mu fekk fi Boy Niang jël ko daan ko fekk fi Siteu jël ko daan ko ki nga xam ne tey mooy Eumeu Sène ñëw jël Sa Thiès bëre ak moom daan ko donte ni Balla Gaye 2 dem na jël ji ki nga xam ne tey mooy Sa Thiès am ci nat fi mu toll nii fi làmb toll xale yi nga xam ne tey làmb am na si ñoom yaakaar ñi si kaw dañ leen dafa jot ñi may leen chance comme ni ko Modou Lo defee nee naa tey Modou Lo mention spéciale xam ne ma mention spéciale tey waxuma la ki nga xam ne tey moom la bokkal waxuma la tey Petit Lo mi nga xam ne tey moom la bokkal mais Franc mi nga xam ne tey moom la bokk ak bii passé tey ba Franc taxawee laaj rëg-rëg taxaw laaj ki nga xam ne tey mooy Modou Lo dama def ni ko du ma bëre yow dama bëre rëg-rëg ba pare kon tey yaakaar naa ni Sa Thiès woote laaj ki nga xam ne tey mooy Modou Lo Balla Gaye 2 taxaw di koy laaj lii combat dëgg Balla Gaye 2 na dem bëre jéeg ki nga xam ne tey mooy Siteu Eumeu Sène dem bëre ki nga xam ne tey mooy Alioune Seye numéro 2 Modou Lo dem bëre ki nga xam ne mooy Sa Thiès lamb yooyu la amateur yi bëgg lamb yooyu la sponsor yi bëgg lamb yooyu la axlu lamb di xaar lamb yooyu moo doon lamb yoo xam ne lamb di si gën a wonewaat boppam mais tey lamb soxlawul Balla Gaye Eumeu Sène lamb soxlawul Modou Lo Eumeu Sène lamb soxlawul yooyu lamb yi mu soxla mooy combat yi nga xam ne boo cay dem mu doon kumpa xam nga tey bu ñu ne la Sa Thiès ak Modou Lo te bu ñu la Sa Thiès ak Modou Lo da ngay xam ne bu arbitre sifflé na gars yi jël seen ci mi kaay dem ndax Sa Thiès attaquant la te Modou Lo doon na mbër moo xam ne dawul xeex dawul bëre
Eumeu Sène nag ki nga xam ne tamit mooy Alioune Seye numéro 2 tey soo ko tëggee xoolal ma ndoxtu bëre yi fa mën a génn ca xeex ba. Balla Gaye 2 Siteu kooku noonu presse nee naa presse def ciy liggéey Balla Gaye 2 Siteu presse def ciy liggéey nee naa Balla Gaye 2 Siteu bu taxawee presse bu ci liggéeyul jàppal ni ne yow dootoo liggéeyati muy Balla Gaye 2 Siteu yooyu la amateur yi di xaar mais combat tàngal ceeb bi daay dañ see doyal sëkk naan leen nag gars yi kontaan nañ bu baax a baax yéen ñi nga xam ne à chaque fois da ngeen ñu topp seen émission bi nga xam ne tey yaakaar naa ne mooy jotaay làmb fii si Xel mu Sell TV yaakaar naa ne comme niñ ko daan defee rek ñu ngi leen ñu jox dig daje ci beneen jotaay làmb ak beneen ndaanaan ñu ngi leen ñu jaajëfal bu baax a baax a baax